kaso bi ngay korité pare naa barki Seydina Muhammad doo ma tëj yaa ma yoroon fayoo ma yaa ma yoroon fayoo ma def naa ay émission ci site bi barki ak moto yéen man yéen waa xaar leen man lii ba ma koy sumb jàmm laa fi woote ma fi xuloo mais li may liggéey da ngeen moo ko iñaane foog ne dama ci am xaaj bëgg ngeen bëgg ma ko yàqal di xuloo ku ne di waxante lu ñaaw ngeen dem ca xaj fii kii moi qui gère ok d'accord daal la parce que fii jàmm laa fi woote ak salaam. dëkku yoon la man maa ni Click Dakar tombé na en faillite parce que site bu demee ba amatul li nga xamante ni mooy connexion site boobu doxatul. ah site bi amatul woon connexion. instant bi nii wifi bi dafa coupé. fay. plateau yi poussière non lu garaaw laay wax te lii ma Idaly def damaa bëgg nit ñi parce que tey jii ñu ngi may gis may feeñ dañuy yaakaar ne daal mi ngi lu dul jeex fekk na fa may liggéeyee fayuñu ma moom nag nee na dina ma tëj léegi nag ko ëppul mbokk mënoo koo jëw ay waxam lay wax Idaly fayuma man Daalu Ndakaaru moo ma yoreel kenn musuma dégg ma taxaw di wili bande kenn bu doon samay nit yi nga xamante ni ñoom laa am kon dina ñaaw maa ngi nuyu soxna Linguère Saliou di nuyu Jaaji Mbay ñooñu samay nit lañu yàlla nag damay boole ay nit man damay liggéey mais boo liggéeyee te fay ñu la am nga droit say nit jàppale la moo tax ma ni maa ngi nuyu Jaaji Mbay ak soxna Linguère Saliou samay xarit la. mais daal est-ce que tamit nga ko attaqué tamit jékki-jékki attaqué ko est-ce que jarul woon ngeen toog waxtaan si. non mais Idaly waxtaan naa ak moom 10 767 000 fois. woo nga ko lu bari ngeen toog waxtaan chaque jour mu ne ma xaalis amu fi xaalis amu fi. waaw xaalis amu fi boobu nag day metti nag bu yàggee day metti. ci 2 mois day metti est-ce que man borom kër gi ma war a fay dina xaar su ma ko waxee ne fayuñu ma dina ko gëm. te bu la fayee ci nga doon fay borom kër. mais ci laay fay sama location. ak sa jàngum xale yi ak sama jàng doom ak sama papa ak sama yaay. comprendre nga gis nga ñi ngi may woo ni téléphone nii heure ndogu lañu may woo téléphone parce que chaque heure ndogu damay yónnee xaalis sama kër. comprendre nga te buñ la gisee ngay feeñ aussi te amuloo nit ñi Sénégal tant que yaa ngi feeñ pour ñoom am nga xaalis. donc imagine toi borom kër gi bu saaraanee TikTok am wala YouTube am gis ma danaan daal am na xaalis or que fi may liggéeyee fayuñu ma donc c'est grave mais comme nga ne dina ma tëj. waaw nañ dem mais li nga wax tamit naqari na ko de ni nga wax ne site bi dafa fay léegi. site bi dafa Click Dakar dafa tombé en faillite. Idaly laa wax de Idaly ci boppam. Idaly si boppam borom Click Dakar. Click Dakar ci boppam moo tombé en faillite salaire amatul site bi mi ngi en crise Idaly neen du ma fay man nag gëmoon naa ko ba defuma contrat ak moom ndax wax yi ma wax xam nga ku dégg Idaly farmareen Idaly kii xam nga ak voilà quoi man ma demee noonu mais xam naa lii dootuma dalal. est-ce que tamit dafa heure ci ñàkk contrat bi ngeen def. non toog waxtaan def contrat. waaw mais xam nga man liggéey laay def man damay liggéey rek am na site yu ma jaaroon yoo xam ne nii dañ ma daan fay daal kaay chaque mois am nga fi lii parce que xam na ni mën naa li may def mais moom ni ma saraxoo ak man fi ma fekk Click Dakar dama ko fekk mu nekk mu dem Finlande man ma yëkkati Click Dakar man wóor na Njaga Euro wóor na Serigne Mor Thiam ñoom ñëpp doon na ma seetaan Click Dakar mais donc Idaly daal maa ngi koy xaar bu dee ci yoon la may yóbbu nañ dem ci yoon waaye man moo ma ni kaay liggéeyal ma may xëy di liggéey chaque jour man ak Awa Bari weer jot Idaly fayul Awa Bari ci boppam woo ma am lu ma expliqué dama non Idaly dafa nekk ci ay problème daal non dina fay salaire yi nangam nii ba tey ba suba ba sànq moo tax sànq ma attaqué ko te lu mu ci bañu ma ko nañ liggéey nit ñi te di leen fay. mais est-ce que tamit jot nga waxtaan ak moom à l'amiable entre vous avant ngay ñëw di ko attaqué publiquement. Idaly wax naa ak moom ci waañ wax naa ak moom ci biir néeg wax naa ak moom buy sangu waxtaan naa ak moom fu ne waxtaan naa fa ak moom. mu ne ma xaalis amul et puis di ma ko wax ak arrogant mais imagine toi site bu dem ba def ay cas YouTube fay na foofu même bu doon te 1 cas sax xanaa bu doon te 1500 sax site bi dugal na ko rawatina ay cas yàlla dogal na vidéo bu ma def Click Dakar mu yëg ay kilo lu tax Idaly fayu ma pourquoi loolu xam nga lii tamit lii la ñuy def après daal bu bàyyee ñu ne bëggul liggéey fekk na bëgg na liggéey mais daf ci gisul boppam. mais noo gisatee kàddu yi mu yëkkati tey publiquement ne boo moytuwul yow fële ngay codité est-ce que tey jii dafa am ci lu mu yaakaar peut-être yow amoo ay mbokk ba tax na tey mu jël propos di ko test. publiquement la ko waxee mais man loolu
bàyyi naa ko mu xool moom bu fekkee mën na maa tëjlu ci nga liggéeyloo ma tax fayoo ma nga liggéeyloo ma tax fayoo ma bu dee mën na ma cee tëjlu acca na ma jéem a tëj Idaly moo lu ma daal kaa ñu liggéey dama lay fay chaque weer moo ma ko wax bu ma ko waxoon du ma ñëw. mais lu tax demoo ci yoon bi problème bi amee tey peut-être li leen lié wala ñaar contrat et que demoo lu tax demoo ci yoon tey nga topp ci procédure pour mën ko teg ci yoon parce que yoon tamit mooy àtte. waaw tey mën ngeen a jàppante te di ngeen def nii bu fi nit ñi nekkul woon peut-être mën ngeen a jàppante ba gaañu. waaw mais Idaly xam lu tax man du ma dem ci yoon nee naa daf ma woo ma ne ko contrat mu bañ ma ne ko contrat Idaly bañ ma ne ko contrat mu bañ mu waatal ma ne ma daal chaque weer le 5 ma fay la sa xaalis bi nit la mën a doon ah. est-ce que tamit daal deful erreur. waaw est-ce que deful erreur tamit est-ce que juumoo. waaw mais man li may wax sañu maa taxaw ci diggu mbooloo ne ko fayoo ma daf ma yoreel xaalis dama ko fay. mais bañ na la ko fay kay yow lan la di xaar parce que moom nee na publiquement dina la tëj. yoreel ma sama xaalis fayoo ma bëgg maa tëj. yow nooy def. waaw mais internet yaa ngi fi mais nañ xool ba xam ndax Idaly dina ma tëj wala yoreel ma sama xaalis ba pare fayu ma ba pare daf may tëj pour lan loolu. nee na kay suba lépp dina leer. suba lépp dina leer waaw bu suba ci kàttanu yàlla. très bien kon daal amee na daal yow. kam kii. waaw Baptiste Seck yoreel na ma 120 000 Idaly. mais bu dee yàlla may naa teraanga kay yaa ngi tukki di ñëw Serigne Mor. ma jaaxal mais na ko fay rek. ma jaaxal. damay xarituwaale. Serigne Mor atteel lii waaye Serigne Mor. su ko joxee Paul non Serigne Mor mooy atte parce que fii place am la wax fii place am borom Mbàkke Bawol la man dama fee yaatal dama yaatu boo la fexee bañ dàq ma nag ak ma suul sama ndey ma bàyyi liggéey di ngeen gis loolu mos a gis seen àdduna boo leen tëdd dinaa leen feeñu ngeen di soo ma leen feeñu ngeen leen feeñu bàyyi naa pokos bii ma yàlla may leen te buntu kër jàmbur la jëla ko fii lépp ba mu kii xoolal lii place bu ndaw la bàyyi leen bu leen fi indi ay coow amel nga ko xaaj kay di nga ko jox xaaj te bu dee amel nga ko mais léegi moom tam nee ko naa di preuve ma ko jox xaalis man de preuve mu jox ah yow kii nga jël dàll bi nga jëflanteel yow xamoo dàll bi nga xam ne waaw baax na daal di ko fay de non attends dama ni ko contrat mënu ma dal instant bi sama marque numéro dafa jeex. léegi nañu liggéey fin de mois ma fay la 100 000 loolu la ma wax moom. da ngaa gaaw a wax. ma liggéey looy wax ba léegi du bloqué 120 000. da ngaa gaaw a digaate. non looy wax yow sa si tollul ne yéen ñi ngay amee salaire. Dakar tombé naa fay maa ko wax daanu naa. wifi sax amu ci gën wifi. dégg nga yow liggéeykat bu ndaw nga kay looy jëlee employé man li may jaay sama nga wàññi sama employé yi man kay damaa sopp rek man damaa teel a jël employé man ne waaye kay ñoo bokk ndey ak baay kii nag nit ku baax la nit ku baax la nit ku am yërmande la nit ku bëgg a liggéey nit ku xam liggéey la nee naa ko nañu liggéey luñ am bokkoo ko maa ngi loolu yow kon nga may def tànk ndeysaan jërëjëf non non c'est spécial inchallah bu baax xam rek